جادلنا باق تعالى عن منام بك فأنت سيدي خير الأنام جادلنا. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu baax te di leen siyaare njabootu Cheikh Omar Diop foofu waaye war a nekk ci biir réew ak bitim réew ñoo am mbégte ak di leen yëgal ci làmmiñu sëriñ bi ci kàddu fédération bi njiital di sëriñ Cheikh Diop fas yéene lañ jottali bis boo xam ne baaxoo nañ ko amal ak nu ne ren jii nag ñu jàpp ko incha allah rabbi muy àjjuma ji ñu jëm nii ñu fas yéene defaat ñaanu Waydawlou yi fas yéene ci fàttaliku mbooleem ñi nga xam ne ñoo jiitu ji ñëpp tàmbali ko ci sunu jàmbaar ja Cheikh Omar Diop ak mbooleem njabootam gi nga xam ne ñoo jiitu ginnaawam ñëpp ba ci sëtam yi mujjee jiitu ñoom ñëpp ak njaboot gi daal di fas yéene amal bis boobu nag ginnaaw julli tisbaar ak àjjuma ba ginnaaw julli gee incha allah rabbi ñu fas yéene ko ànd ak ñëpp fu waay mën a nekk te yàlla dogal nga mën a teew si ca penc ma incha allah ñu ngi la ci woo ku sax teew jàpp ndiw tamit ñu ngi fas yéene di la ko yëgal foo mën a nekk jàng alquran ak xasida salaatu ala nabi lépp loo xam ne istixfaar dana jëriñ ñi waaye faatu ñi ndax loolu rek lañ leen deseel ndax yéen bi salaam ne woon na ki faatu moom ay yiwam yëpp dagg na ba mu des nag bokk na ca ñu bàyyi ginnaaw ñu leen di ñaanal te jàpp na ne njabootu Sëriñ Omar Diop gi mboolem ko bànqaasu ci kër Sëriñ Omar taw wuy ji jiitu ji foofee kat njaboot gi ci sëriñ bi nga xam ne moo fi toogal Sëriñ Omar moom la war a di ñaanal waxtu wu ne donte ne xëy na ñu ngi koy def nañ ko mën a waaye nag ñu fas yéene woote ci turu sëriñ bi ñoom ñëpp kenn ku ne ñu fas yéene jàng luñ man ci xasida ak alxuraan salaatu ala nabi istixfaar ji yéene leen yool ba te ñaanal ñii fi des suñu borom bàyyi leen fi ban yàgg leen ñaanal te yàgg leen a taxaw rawatina yi nag sunu ñaari jàmbaar yi nga xam ne ñoo fi mujjee jóge muy sëriñ Mbacke Diop ak sëriñ Maxtaar ak seen ñi nga xam ne ñoo fi toogawaat ñëpp muy sëriñ Bessou Diop ñoom ñëpp ñu ngi leen di koy fàttali di ñaan njaboot gi ñëpp ñu bàyyi xel bis boobu nga xam ne yàgg nañ ko amal ci turu sëriñ Mbacke Diop moom doon sëriñ Omar ba léegi si ñaar sa nee na mi ngi leen di koy fàttali di ñaan njaboot gi fooy mën a nekkit ñu teewluwaat jàng xasida yi nga xam ne sëriñ Omar da ko bëggoon loolu muy faraj bi jaayil ma soxna man si ñaan suñu borom ñu ñàqal yëpp jeexal mbas mi ci àdduna bi sàmm njaboot gi yàggal fii ñëpp ci barke Cheikh Khadim rawatina sa njabootu sëriñ Omar gi ñëpp fooy mën a nekk ak julli ñëpp taal bi yëpp di ñaan Cheikh Ahmad Muntaxa suñu borom gën ko fee yàggal ba simb bii mu simb ngir liggéeyal ko lislaam liggéeyal ko Cheikhul Khadim ñu ànd koog moom te kenn ban cee mañ kër Sëriñ Omar wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.